moo ki mu dendal alaaji Pape Makhtar Kébé waaye yéen ku alaaji Abdou Wul lu mat fanweeri at lu muy wax yaa koy wax lu muy def ci sa kanam la koy defe kii du wax loo xam ni jullit du ci kontaan léegi nag Habib sa nijaay nee na nga sànni kàddu waaw nee na Famara Silla moo Makhtar Cissé bi jiite jamaatu Nour Assouni dañu nekk extérieur nee na ñi ngi jël seen jaal di ko teg ci loxo Baye Mansour Mbaye mu tegal leen ko ci loxo njaboot gi yëpp nee na Famara Silla maamam moo magoon ci turandoo maam Cheikh Seydil Hadji Malick mi ngi tuddoon Alhaji Malick Ndiir sëñ Babacar daan na wax ni bëgg naa Malick Ndiir ngir xam-xam bi Alaaji Abdou Aziz suñu baay suñu sëriñ suñu xarit daan na déplacé wu seeti maamu Famara Silla Makhtar Cissé léppam Cheikh Seydi Hadji Malick léppam Cheikh Seydi Hadji Malick nee na fam sëñ Babacar teg ko ci kaw kon timis gi bëgg a jot Youssou wax Youssou dafa wax léegi nee na Baye Mbaye Pekh nee na Youssou dafa wax ni ñu ngi bëgg a guddi te lépp Abdou Aziz moom la ba mu ko tiimee nee ba mu tiimee Abdou Aziz seede na nee li mu ci bëgg bu subaa mu fekk leen ca kër ga Dakar boobu yëpp toog waaye ginnaaw sëriñam a ngi toog di sëriñ Sidi Ahmed Si di jëwriñu Sëriñ Touba mbak mi fay toog dafa bëgg rek bàyyi leen ba suba mu ñëw moom nee na kenn ñàkk Youssou Ndour nee na moom moo ñàkk nee na ki ko seqaloon di Abdou Aziz wan na ko ngor bala ñu koo xam dëkk bi yàlla macha allah moom Mansour nee na ñu baax ñëpp ñoo bokk nee na góor si toog sama ndijoor dafa ni ma Mansour comme que mi ngi guddi waxal rek yow rek soo waxee boo liggéey bu ñu dajee ci kër Abdou Aziz ma sànni fa kàddu looloo tax ci timis gi bëgg a jot te ñun ñëpp ngi jëm Dakar ñu bàyyi Habib rek mu sànni kàddu mënu noppee ñu dem ci sëriñ bi mu ñaanal barakallah alaaji mbay Pape Assane nee na balaa papaam di wax rek nee na maamam Serigne Babacar Sy Mansour yónnee na ma enveloppe nee na lépp lu war a dem ci dëj bi mu boole ko moom mu indi ko nee na ñu ngi koy sant bu baax si Mali yàlla yàlla taxawaay mbokk yi maam Habib di taaw ci kër gi di mago Abdoul Aziz nee na mi ngi wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah nee na moom waxam du gudd de ndax nee na waxi taalibe du gudd nee na sax mu rawatina taalibe bu sëriñam toog bu wax ja guddee dootul tegginoo te démb ci guddi bi nu jógee morgue ba dem kër Abdoul Aziz sama nijaay bii daf ni ma sama nijaay Mansour daf ma wax ni ma ñun ay taalibe lañu ci ndigal lañuy dox kon bu fekkee ni dañu perte koo xam ne ku cher la ci ñun kon su fekkee ni dañoo ñàkk koo xam ni dafa cher ci ñun duñu jël benn décision boo xam ni sunu sëriñ wax duñu jël benn dogal boo xam ni sunu sëriñ yëkkatiwu ko ci làmmiñ moo tax fii ne comme mu ngi guddi moo tax nee na comme que mi ngi guddi te ñey taaral tant bi ñu ngi toog dañ leen jox rek ñu taaral seen tant
amatee temps nee nag bu ñu amatee beneen occasion nag ca Ndakaaru ñu yëkkati kàddu yéen yëkkati waaye lii nga xam ne ñoom ñi ñu ngi toog te bu timis jotee nit ñi jug dem kon nañu dem rek ci Serigne Sidi Ahmed Sy jërëjëf Mbaye. soxna Ndeye Fatou Diop moom tamit mi ngi ci jataay bi Serigne Sidi Ahmed la ñuy jox kàddu. waaw jëlal micro yi tey maa ngi jottali yow teel ma foofu rek non teel li mbokk yi nañ ñëpp teewlu Serigne Sidi Ahmed nee na kàddu yu gàtt rek ndax nee na mi ngi guddi te nee na waxtu waa ngi dugg Serigne bi nee na dañu fas yéene ëllëg ak jàmm ci mbaaxu yàlla bokk dajawaat ñaanaat yàlla yàlla nañu yàlla boole nangu Serigne bi nee na xanaa mi ngi nuyuwaat ñëpp rek ci ndigalu magam xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour nee na ziyaarewaat ñëpp ci turu xalifa bi ak ay rakkam yëpp fa tabarakallahu Serigne Sidi nee na mi ngi jël nuyoo yooyu ak ziyaar yooyu ak njaal yooyu teg ko ci loxo alxaaji Seydi Mouhamadul Mansour Mbaye moom mi kilifa jataay teg ko itam ci loxo sunu mag ju baax Seydi Mouhamadul Habib Mbaye mi kilifa njaboot te ñun ñëpp ngi ci biir njaboot góor ñi ak jigéen Serigne Sidi nee na mi ngi sant kilifa yi fi yàlla dajale bàyyi wunu benn kilifa waaye nee na mi ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi ak ñaar yi soxna Aïda Sy Dabakh nee na mi ngi lay nuyu bu baax soxna si nee na Serigne nee na mi ngi lay ziyaar bu baax si maay nee na mi ngi lay jaale li nu bokk itam nee na bu la nuyoo jaale la ziyaar la nga yóbbaale soxna yu tedd yépp ne mi ngi nuyu Cheikh Mbacke yu fay di jëwriñ wàccil sa affaire dafa jub kaw dem micro yi ne di jëwriñu Seydi Mouhamadul Mountakha Bachir ca Dakar nee na maa ngi koy dégg nee na du jëwriñu Dakar